wa sahwul maamoom juum gu maamoom juum ci gannaaw ilimaanam yaxmiluhu da koy yanu al imaamu imaam yaani xaalata al qadwa tàng bi muy roy ci moom wuuteeg nag masbuuq moo xam ni ilimaanam dafa salmal mu doon mottali juum fa kooku maamoom la waaye du ci gannaaw imaamam du tàng bi mu ciy roy illa an yakoona bu lu dul juumu maamoom bu nekk min naqsil faridati ci manque ak farata yilimaan du yanul maamoom farata bu manqué kon itam bu dee farata boo xam ne bu ñu mën dabaatal la bañ a mel ni kabaru armal bu raw maamoom ba muy tàmbali ak julli su dee buñ mën dabaatal nag ni ki rakk bu muy yàqule ci biir ak kooku mën nañ ko dabaatal bu yilimaan solmalee waaye day def binaa na alal madhab wa ida saha bu juumee almaamumu maamoom aw naasa wala mu gamentu aw zooxima wala ñu buux ko maanaam xat-xatloo bu tax ala rukoo yi ci kaw rukoo ba raw ko wax wate moom fi xayril ula mu nekk ci rakk bu dul bu jëkk fekk rukoo bi raw na ko bu dul bu jëkk la moonu tax di wax de amaa rakk bu jëkk suñu ko buuxee ba rukoo ba raw ko moom nekk na masbuuq bu mu def dara na fekk fa yilimaan ne mu ànd ak moom bu paree mu julli rakk waaw ndax ndem rakk bu jëkk ku rukoo ba raw léegi masbuuq na waaye nag su fekkee du rakk bu jëkk bi ak maamoom yaam xasoon naa fasu ci beneen rakk bu dul bii bi ci topp nag lañu ko xatal ba rukkoo ba raw mu seet fa in tamia su yaakaaree fii idraakil imaami wékki da yàq jël baat fii bu yaakaaree fii idraakil imaami ci ak mën a jotam imaam qabla rafi rasihi bala mooy yëkkati boppam min a sajdati thaniyati sujootu ñaareel maanaam rakk bi daal wóor na ko ni yaakaar na ni balaa mat mën na fiy julli li ko doon rawle tey fekk fa yilimaan kon na ko daal di def kon rakk anaru ko wala xiqahu mu dab ko su ko jotee féeg rakk bi jeexagul baax na way lam yatma bu ko yaakaarul ni su fi bëggee rukoot dootu man balay jot ilimaan mu pare ci rakk bi dem ci beneen kon taraka rukoo ana bàyyi rukoo ba rakk ba raw ko wa tabia imaamahu mu daal di topp imaama daal koy fekk fa mu ne ànd ak moom kon wa qadaa rakaatan na fayub rakka fi mawdiiha bu remplacé rakka ba baada salaami imaam yi gannaaw ba yilimaan sëlmalee mu dolli ab rakk fay rakk dégg nga wa in saha su fekkee